Yeesu waxtaan na ak njiitu diine. amoon na ca farisen ya nit ku ñu naan Nikodem te mu bokk ci kilifay yawut ya. génn guddi mu ñëw ci Yeesu ne ko, kilifa gi, xam nañu ne Yàlla la yónni ngir nga jàngal ñu, ndaxte kenn mënula def firnde yi ngay wone te Yàlla àndul ak moom. Yeesu ne ko, ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, képp ku judduwaatul doo mën a seede nguuru Yàlla. Nikodem ne ko, nit ku xas ba màggat nan lay mën a judduwaate? ndax day dellu ci biiru yaayam ngi judduwaat? Yeesu ne ko, ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, ku judduwul ci ndox ak ci xelum Yàlla doo mën a bokk ci nguuru Yàlla. lu juddoo ci nit nit la, waaye lu juddoo ci xelum Yàlla xel la. li ma ne faaw ngeen judduwaat bum la jaaxal. ngelaw fu ko neex lay jublu, yaa ngi koy dégg waaye xamuloo fu mu jóge, xamuloo fu mu jëm. noonu la melit ci képp ku juddu ci xelum Yàlla. ci baat yooyu Nikodem ne ko, nu loolu mën a amee? Yeesu ne ko, yow yaa jàngal bani Israyil te xamuloo mbir yi. ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, ñoo ngi wax li ñu xam di nettali li ñu gis, waaye nanguwuleen a gëm li ñu seede. gannaaw gëmu leen li ma leen di wax ci mbiri àddina, naka ngeen mën a gëmee bu ma leen waxee ci mbiri asamaan? kenn mësula yéeg ci asamaan sudul ki fa jóge, muy doomu nit ki. te itam na Musaa sampe woon ab bant ca diggu màndin ma, takk ca jaan ja mu defare woon xanjar, faw ñu yëkkatee noonu doomu nit ki, ngir képp ku ko gëm am ci moom dund gudul jeex. ndaxte Yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doom ji mu am képp, ngir képp ku ko gëm am dund gudul jeex te doo sanku mukk. Yàlla yónniwul doomam ci àddina ngir mu daan nit ñi, waaye ngir musal leen. képp ku ko gëm desu la daan, waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi, ndaxte gëmuloo ci turu doom ji Yàlla am képp. ci nit la àtte bi am, leer gi ñëw na ci àddina, waaye nit lëndëm gi lañu taamu ndax seeni jëf yu bon. képp kuy def lu bon day bañ leer gi te du ci ñëw, ndax ragal ay jëfam ji feeñ bëccëgu ndar kàmm. waaye ku def lu jub day ñëw ci leer gi ngir ñu xam ne def na ay jëfam ci kanam Yàlla. Yeesu moo gën a mag Yaxya. gannaaw loolu Yeesu ànd ak ay taalibe dem ca biir diwaanu Yude, toog fa ak ñoom ab diir di sóob nit ñi ci ndox. Yaxya moom itam doon na sóob ci ndox ci dëkku Aynoon ca wetu dëkku Salim, ndaxte diwaan boobu bare woon ndox. nit ñi daan nañu ñëw ci moom mu di leen di sóob. boobu tëjaguñu Yaxya ci kaso. foofa ay taalibe Yaxya tàmbalee werante ak benn yawut ci mbirum sangu set. ci kaw loolu ñu dem ca Yaxya ne ko, kilifa gi, ndax fàttaliku nga kooku nga seede woon te mu nekkoon ak yow ca gannaaw dexu Yordaan? moom de ma ngay sóob ci ndox léegi te ñépp ngay dem ca moom. Yaxya ne leen, kenn mënula am dara lu ko Yàlla joxul. yéen ci seen bopp mën ngeen a seede ne waxoon naa ni duma almasi bi, waaye dañu ma yónni ma jiitu ci ko. kiy céetal moo moom seetam, waaye xaritu kuy céetal dafay taxaw di ko déglu tey bég bu déggee baatam. mbég moomu moo di sama bos tey, te fi mu nekk mët na sëkk. li war moo di moom mu gën a mag te man ma gën a féete suuf. kiy jóge ci kaw moo féete kaw ñépp, kiy jóge ci suuf nag ci suuf rekk la mën a bokk, te ni ci àddina lay waxe. ki jóge asamaan day wax li mu gis ak li mu dégg, waaye kenn nanguwul li mu seede. képp ku nangu seedeem nangu nga ne Yàlla dëgg la wax. ndaw li Yàlla yónni kàddug Yàlla lay wax, ndaxte mayu xel mu sell mi Yàlla sol ci moom amul dayo. Baay bi dafa bëgg doom ji te jox na ko sañ-sañ ci lépp. ku gëm doom ji am nga dund gudul jeex, ku déggadil doom ji amuloo dund, waaye merum Yàlla ngi la tiim.